dina la yeugal ben mbir suñu xarit bi papa jeng transitaire chérie mariama pouy néna bu ngone man ak yow nañu jëli geey suñu xarit tabaski parena ya wax li jeexna ci sama waji lo mësa wax def ngako ya bax mais nak wuy ma té nak bu na mayo ñu am ñu luy waxay mayo ok sa ñu togi am lu ñu waxtane né la waxa rek ñu dé voilà am ma xel level bi dina wax dina war lu neex xam nga di yow man nga amuñu ne bo lepp lu may def ya di wara jitu parce que man ak yow dem lu won tay soga ñew ya ngi deg to ko duma def dara lo yugul duma dugu fenn fa yugul ya la da def nak man dama tax ba dugu ci bi keur bëgg sa rak yeg nga ko legi nak dama ko wara jël soxna té tak gi mom faaw nga appé ma ci bu baaxa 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 baax ndax suma ñaan lu kenn man kuma ñaan deug la ya kilifam di deug la motax man duma wax kenn dara moto yow na la sa way dama bëgg xalé bi tak ko bento mu ñoo sési kër ga neex comme bento bobu nga wax non ci bento bobu la lay wuyu ño xa bay sama rak ñamali mënuma ko sanni mënuma ko beddi ndax sama dérèd la deug la yow it nguti ba pam ñoy and non kay waxatuko mënuma la ba bu doon loy fëgg mu wad la kon def nako waye du loy fëgg mu wad non lu wad sax malgré nak am nga ay défaut fi ñepp am défaut may ma ma wax bi ngay wax dama la déglu comme nonu ko ko gissé man ni lay taxawé rek olimé bay lak mom lo doxal baxna amul problème dina la soutenir waaw inshallah ah yow lo nga gis wa dina la soutenir wa te mom mom machallah prena pour lepp bama waxe bobu tay dana ma man awma lulu sama kilifa deug la bo ñe bo wax ak ñom luñu wax non la te yaay kilifam te inshallah suma ko takke dina ko tral bu ñep xam tral na ko ci koñ bi ñamali bo len toge ci bir nek boko tege loxo sax bo ñibé bu ñe wax mako diam denk gëmmali nga ok ci sama way ngi non yow lol mu du jaay ma ñew ah allo koy wax i lulu qui t'es pas abuna la say nop yaangi deg pour wax deglu qui t'es pas lulu ça va magni yow délo nga ma 15 ans ak ma la yéex xam wa duri wala du dem nak ay keud la ay keud ak ay rek ay ñopati mi ngi ci biir naan ma ceewu jaga lay togg naan man tuuna rek ceewu jaga man ko yaa xam maxalu saalu mi ngi ma jox lulu kon bi yep lulu lay tuddu merci ok à tout à l'heure deng wa dina ñew tay nak damay and ak sama xarit bi geey terang waaw ñu ñew mbaxlu biiru xar rek mom mbaxlu biiru xar la bëgg bo am diw ñor du lekkani na merci beaucoup ok toi bébé même tout ci kanam wa ok d'accord ci kanam wa ta liñ ci xamu lepp dama ko enrissé enrissement la ko def ma la koy envoyer légui tara sa connexion bu yéxé de ci yow la dom yaay wala rek yow yaay la yexem tay lay deug réew ba mok ñaa def li ba baxna merci beaucoup liñ nane mission accomplie yow instant bi lepp matna merci deng sa jaan wacc na te liñ ci xamul nak ba xam nga ni pa bi dama japp ciopatem han pa bi lim may jambal mo neex pire te yow li yow yalla boy lol sa yon neeku ci yeen dal yeenay def ni sen coalition tok japp njaax pa ay takko ci koñ bi yoy yeb
amaluma ben intérêt légui nak kenn ku ci nek ci yeen ñaar ku nek dima koy wigan sa morom nan la ki lak du mom paté lak samba ndjay tungu na nak du tew ñu natal xam nga lan la len ni yeggal sama jëkër la bëgg la li bo yemon ci li rek mu neex lenen lo ci am nak jël lo ci am rek jël walu xima rek lay yow di ngi ko dépassé baxna rek nak fofu nga tolok man sama jëkër la wax ci bamuy téel bis bu ne ma wax leen ko yina xam nga lu ngeen tam ci man bur wi makoy biral bam jëm kaw lol ngeen xam ci man min ko ci seeni nop sama jëkër la bëgg mu genn ci ni ci yeen ñaar ñi wax leen ma kenn ci yeen fan la sama jëkër nek merci jërëjëf ma laaj la benn mbir way kat bi mo meuna way yusu ndour lu way day way mu dem 30 ans melni tay lay doga xew atu mi reeron kagn lay feej wa yo yone je do ko won baxam da ko man affaire hay na ken waxu day lima don wut do man na nak te nga genn ci nga nek merci de nga contane na ci yow tay nak ma xamal la ñaar ya ma teugal combat bi dem meme limay def nak mom instant bi mom genn ci rek sa yon nekatu ci baye mak sama yeuf am problème man comme ko amna li rek yow kay instant bi dama rek ma dem d'accord am problème merci ya ma ko teugal nak waye bama rek ma sajj def luma saf deug du neex ah la la li problème bi régler sa problème rek ma régler sama problème baxna zéro zéro wa kesh ya zéro dom yaay wa kesh bu la nexé dé sama to gay ma ngi ñew dem da ngay dem wa numay def merci contane na ci yow sa bi kay mag sama olala li ci dess ma ko li jënté bam sax wa lool dara yéno ñi dañuy jaay bandi ak woyu man lañ ci fék très bien atu mo wara fé ñëpp am jam ah non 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 eh wax ji la bëgg mu dak ci yeen ñaar ñi la wax eh sama jëkkal fan la nekk lool la bëgg xam wiri wiri bi lay bañ barki serigne fallou rahman bu soxna jaara bu fekke ni gis na fa tok su dem limay out yalla moko am man tamit barki cheikh ebou touré fekke gis na fa tok ci dem yalla moko gis ni la ka bi dem man da gis tok non la ka bi demé billahi gisumako man gisumako ben yoon sumako gisoon na la ko wax nak sama jigen nga yow yow sama xarit nga di lo rek ngay tek ci samay loxo ah waye nak ma xamal len ñaar nak yag ngeena def ni wa mom dañu ndey am dañ leena bakata mom man lolu leer manani eh yow lay waxal sigil nga xol ma comme ni ma ki di xolé man reel rek la xam reel rek ba ñepp yek ko eh ah xawma yeen ang koy deg xawma deggo len ko deg nañ lepp waye ne len ko ci yi jamono man ci sama bandaxal ma da ne ko suma maye bat sax nak ma jël kamo koy wax yeen ñaar ñi ko len moy man dama gis kan mo len moy wa me ki mo la wax ngamay tontu ah musuma wax gor di ma tontu de wa me ki yow lay waxal de ki di lañu loxi ñel waw ah yow deg nga ma yow deg bu baax deg nga ma bu baax legi buma ñewate waw dina melni todo kum semmi def na neex ben ndaxari ben ndaxari ben ra xamoo gisee li ay ciapi ciapem ay yu xom yoyu xam nga lan mo tok mo ma bëgg mu koy def dafa mol jël ko jégué na la né deug bay yo deglul ay di gawa tontu ki bo génné kërëm kërëm lay gis jël ko kama jël ki mais yow mbay ki ñaan ya taxlo kër ting ko jël ci kër gi ni kërëm nga né dama damay wiri bér nga gënal ci jël ko